waaw maa ngi leen di fay yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar dina jox seen wàccuwaay. mais namoon nañ léegi laa gis. waaw maa ngi fi rek maa ngi fi nekk ci liggéey bi rek yaa ma gën a xam. moo tax nga gëj a génn waxtaan ak internet yi nga xam ne dañ lay bàyyi xel. waaw concentré wu ci liggéey bi rek yaa ma gën a xam nga nee naa la nañ liggéey lu bari rek wax tuuti rek. waaw dëgg neexul. mais naka nga dundee li nga xam ne moo di préparation sabar gi ànd ak sa xarit. mbégte ak kontaante parce que nee naa la bés bu dellu si moo neex. ndax ki aaye dafa sa siman rek te rëkkuma ku ma bëgg ku ma féete ku ma safoo ku ma teg fenn nag ma teg ko fa wax dëgg yàlla mu nekk ni ku baax ni ku humble ni ku bëgg nawleem ni ki mën nawleem moo xewle tey moo tax ñu bàyyi suñu lépp ñëw dëgg du neex. mu nekk lu am solo comme ni nga ko waxee mu nekk nit ku baax daal di xewle te dañuy gis à chaque fois moom day yërëm ku xewle moom moo fay jiitu képp koo xam ne am nga bés moom day yërëm taxawee na ko kon tey est-ce que tamit jotul ma am bisam tey am ñu ngeen taxawee ko. mais yoon la wax nga ko say biir wax nee nga ko ku xewle moom moo fay jiitu moo tax moom bu xewle tamit ñu dañ fay jiitu nag dañ ciy takk rip waaw ndax moom moo ko jar te lu ko jaral la ko jar nag te moom da koo jar nag. mais naka nga gisee démb bi mu defee sorti di waajal li nga xam ne moo di bésam mais aussi mu xaale ci turu ki nga xam ne moo di xaritam di Mario Mbaye ne Mario lu baax rek la ko xamal mais ñu ci bëri dañoo gis ñu am ay polémique di wax ne maanaam warutoon waxee noonu ndax dafa faral ki nga xam ne moo di Mario. xam nga Ndeye Yirim ak Mario dama naan ragal a féete day xañ a wërsëg Ndeye Yirim ak Mario pik ak pelle la moom bu waxee dafa war a wax bu waxu dafa war a wax parce que Mario mooy Yirim Yirim mooy Mario wax dëgg yàlla nee naa la fépp espace la moom chaque jour loolu lay fax la di ko bankate kon bu génnee wax nag am na droit wax nag wax dëgg yàlla nag. mais naka nga gisee li nga xam ne moo di waa kër ndaxte lañ ko mën a waxee ndax ñu ci bëri nee nañ dafa def bad buzz ci li nga xam ne moo di kaw Mario Mbaye ñu ci bëri di ko critiquer. xam nga man ci yooyu nag duma ci faral di débat ndaxte man xam nga man lu sama yoon nekku rek sama yoon nekku ci te am na débat yoo xamante ne duma ci bëgg a xuus comprendre nga moo tax ma bëgg a bàyyi noonu rek li ci kanam raw li bët daal yàlla baax na. mais en tant que jigéen tey gis nga ni maanaam tey sa moroomu jigéen dugg ci say génn ba pare waaw ba pare génn avier li nga xam ne moom la doon dund bi nga ko seetaanee la nga yëg. li may yëg comme ñëpp rek parce que tey jii nga génn def sotti wax lu la metti képp kuy jigéen rek di nga am lu la metti loolu dëgg la mais tamit nit ku nekk rek lu waay di wax nag ak lu waay di bind rek na nga ko xam na la wóor na la fekk ne na la leer moo tax yooyu noonu man comme ni ma ko daan waxee rek man ku ma xam ne man damaa mës a tari sóoratul maandu man damaa mës a maandu ci ay surtout nag vie de couple duma ci wax duma ci débat franchement parler mais ndaxte sama rakk la Mario sama mag la sama frère la sama chéri la sama lépp la kon nag ñoom ñaar mënu ma cee wax fii mënu ma ci wax fee damay ñëw rek waaw dëgg du neex. mais yéen mooy seen problème yéen artistes yi nga xam ne da ngeen di siiw maanaam lu ngeen dugg rek mu am coow surtout bu ngeen see bu ngeen di dem ñëpp yëg ko yàgg bu ngeen di ñëwaat ñu yëg ko. xam nga nee nañ siiw du jaami borom. siiw du jaami borom. mais da nga du sëy wala nu mu demee. non ñii sëy ñu ngi sëy ba léegi. ñu ngi sëy ba léegi. wax dëgg yàlla nag. yàlla moom am na loo xam te bu ko bindee sa jë rek jàmmuñu ci dara loolu kese la mais ñuy sëy moom ñu ngi sëy ba léegi tubaarikàlla. mais dañ koy gis muy répété. man dama part personnel li may dund man la concerné mu ma ci duggee ba may tas sax man lay concerné parce que gis nañ ci non du ma ko def nag franchement parler parce que tamit lu nekk rek da ngay sóoraale sa bopp nag ëllëg du ma génn du ma ci wax du ma ci débat na sama vie la bañ may labat ba di ma takk nit fekkeewul da ngeen a xëy day dégg xew kon nag bu ma tasee nit fekkeewul dañ xam ne tas naa rek ma nekk sama bopp rek mais kon tey sama liggéey rek mais kon tey boo doon conseil ki nga xam ne ndax comme sa sœur la te jigéen la aussi ci li nga xam ne def na ko tey lan nga koy wax. instant bi mënatuñu yoo wax dara parce que le coup est déjà parti kon amuñu dara lu ñu koy wax franchement parler parce que génn na wax na lu nekk ci xolam surtout instant bi amuñu benn conseil bi ñu koy wax parce que luy génn ba pare waaw. mais ñu ci bëri neen dafa juum parce que sëy benn neexul. waaw moo tax ma ne la instant bii nii kenn mënu koo conseil parce que le coup est déjà parti léegi na focus ci liggéeyam rek. xam nga yéen da ngeen di pousse nit ki ba ci biir bis bi. avant tout dama koy nuyu di ko nuyu waa espace yëpp di ko ne na continuer ci lu mu nekk rek gumma tax lu liggéey non jaru ko nag. non jaru ko Mario ay mbokkam nañ day ñëw. non pour kaa tontu jaru may tontu non man sama gis-gis rek
sama gis-gis laa wax rek jarul muy tontu na focus ci liggéeyam rek comme ni mu ko daan defee rek waaw après bu ñëwee Sénégal mu def ni mu daan defee rek Mario xam nga Mario dañ ko xamee kafoore ambiance moom bugg sax dara nit ñi di xaaw a stressé wala frustré wu wax dëgg yàlla waaw nit ku nekk ndaxte dama koy wax mu focus ci liggéeyam bi ci son bu bees bi mu génn tamit ñu koy ñaanal yàlla tamit nag mu nekk succès bu réussir nag franchement parler na focus ci liggéey waaw na liggéey na wax tuuti liggéey lu bari. mais yeneen artistes yi des comme yéen ñi nga xam ne amagu ngeen jëkkër tey un conseil. waaw ñun ñi xamante ne amaguñu jëkkër ba ñu amee jëkkër nañ ko ngooy rek jàpp ko rek tarbiyu ko rek. baruñ koo weer. waaw ñu tarbiyu ko rek yàlla baax na. yàlla bu tëddaatee leneen rek ñu xam ne looloo gën. maandu leen ci sëy jàmm yi ndax Ndaté ak Mario bu ñu fekkee wala mais non seulement aussi bu ñu juboo du ngeen fekkee donc ngeen maandu si lu ngeen xam. comme te moom ba mu waxee boo leen jubawee duñ ko fekkee waaye moom tamit na maandu comme ñun ñëpp dañu maandoo rek mu jeex loolu kese la maandu rek la fii ku def lu fi jara wax dañ koy wax ba mu neex mais moom mi ni mu xam ne am na lu fi xew ba mu mën a génn taxaw di wax nit ñi nañu maandu waaw moom bu maandoo rek ñu maandu. mais moom wax ji dafa mel ni yirim nga ci joxal parce que ni nga ko waxee. moom dafa wax lu nekk ci xelam daa fekk na yirim wax lu nekk ci xelam wax lu nekk ci xolam. moom mu wax lu nekk ci xelam wax lu nekk ci xolam parce que nit ñi bu ñu génn di wax ba génn di bind du ñu tàggu kenn nit ñi ñoo moom seen bopp kon nag man dama jàpp ne ni moom buy wax na wax ci côté Ndaxte comme te moom nee na Ndaxte doomam la xaritam la léppam la na wax côté Ndaxte rek ndax nit ñi bu ñu maandu ak bu ñu dul maandu du moom moo koy wax cas bi noonu la demee si elle est mal placée pour wax nit ñi nañu maandu parce que affaire bi dafa ne fàng lu ne fàng kenn du ko jeex kon ñëpp a ci am baat pour wax ci ñëpp a ci am droit parce que boo leen seetloo depuis lors nit ñi ngi direct di taf photo diw nit ñi ngi wax te kenn laaju leen seen avis yaa ngi comprendre donc kon lii bu amee nit ñi bu ñu waxee bu ñu waxul na xaaw a nëtër tuuti rek bu nëtëree tuuti nit ñi lu ñu def rek ñoom la mais nee na tëréwu leen wax quoi mais comme que xamu ngeen ci dara jëru ngeen di wax surtout yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg a fës wala ngeen bëgg ci man dama part personnel lijjantuma pour xam ku wax ce soit lu ñu jotee man noonu laa ma sa mel lijjantuma fu lu ñu jote ak lu ñu jotewul ndax ba ngeen man laajee sànq dama ne leen sama yoon nekku ci man sama yoon nekku ci vie kenn ba léegi waxuma ci lu ñor ak lu ñorut parce que lu ma ci wax bàkkaar fekkee ma bañ koy takk fekkee ma bañ koy tas kon lu ma ci wax juum wax dëgg yàlla mu nekk lu am solo lan ngay wax ci surprise bis bi tey lan moo fi war a xew tey lu ne di ngeen ko gis di ngeen gis lu nekk ba su Ndeye Yérim bi du yomb ndax nee naa la fecckat bu leen bëgg a gis tey di ngeen ko gis fii déggoo ma de kaa yëpp a ngi fii li ngeen bëgg a traité tey di ngeen ko traité tey ci taani bi kaa yëpp a ngi fii loolu bëgg a traité di ngeen ko traité tey ci bés bi Ndeye Yérim a xewle rek dëgg du neex na kiwin rek kiwin gaa ngi noonu